asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Sénégal seen mbokk Makhtar Sarr tey ci alxemes ji laa soog di jot plainte bu Wally Seck gannaaw boo xamee ne annoncé woon na ko fan yële ñaari fan yëpp mbokk yi bari ñu ngi may woo di ma wax ne dégg nañ ne Wally Seck def la plainte waaye jotaguma ci woon niñ ko gisee woon noonu laa ko gisee niñ ko doon déggee noonu laa koy déggee mais tey ci alxames ji laa jot plainte bi mi ngi nii ma téye sama loxo muy citation directe nga xam ne ni man la ci cité ak Jupiter Diagne bi nga xam ne moo jiite DTV ak groupe Excaf woonu ci tribunal ci kanamu procureur le 11 août incha allahu taala ma leen di wax nag ne jot naa ci ak xol bu sedd guy ni ma ko bindee sama page Facebook ak kontaan lool waaw ak kontaan lool bi ma jotee plainte ak citation directe ci lan laa ko jotee ci waaru diine ci lan laa ko jotee ci dénoncer lu bon ci lan laa ko jotee ci bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal en tant que Makhtar Sarr nag mi nga xam ne coordonnateur bu ànd sàmm jikko yi man maay vice coordonnateur bi ma jotee ci citation bii nii Ababacar Mboup dem nañu gisee woote réunion bu jàmp ba ànd sàmm jikko yi dajee nañu waxtaan nañu lañ ca jël ci dogal incha allahu taala coordonnateur dana ci ñëw ak taxawaay yi ñu ci war a amal waaye ma leen di wax rek di leen fàttali ne leen maa ngi conscience bu tranquille yëgu ma ne sax ku tudd Wally Seck mi ngi dund tey laa soog di xam ne Ibrahima Wally Seck la tudd bi ma gisee citation bi ñu bind ci turam may wax la mu waxoon dafa waxoon bi muy def vidéo bi ne bu ko kenn ñaan njekk ci pour mu dellu ginnaaw ci li mu nar man it maa ngi waxaat lu ni mel ne ñaanloowuma kenn njekk sama digganteeg Wally Seck Wally Seck moo porté plainte Makhtar Sarr ñu war a dem ci yoon na doom neex ndeyam na doom neex ndeyam yëgaluma sax sama yaram ne porté nañ ma plainte conscience bu tranquille la am man li may wax làmbatuwuma ko waxuma waxu mbedd waxuma waxu kuy foraatu ay preuve yu leer laa am ci li ma wax ci luy promouvoir ak ngóor jigéen te fuñ ma woo ma génne ko fa su ko defee nag damay waslu àq rek ndax soppe yi faaw nga massawu leen ak am di jàmm yi ndax kenn ku nekk wax dëgg bu déggee boromi mbokk wax dëgg boromi mbokk la boromi soppe it boromi soppe la ku ne bu déggee dana am diisu xol waaye kii mu dal ci kawam de xol bu féex la am xol bu dal la am xel mu dal la am ba tax na incha allahu taala ñu ngi wéy di doxi suñuy soxla bu soobee yàlla ñu ngi wéy di def li ñu war a def li ñu war a def bokk na ci danañu jël ñu ni tamit suñuy avocat ndax fi ñu woo moo ko laaj mais nag avocat bu mag bi jël nañ ko ba noppi muy jalla jalaaluhu wa abda kamaalu rabbu samawati wal ard